Cookie is back. Cookie is back. Assalamu alaikum la mifa mer nako war wa lu bes wa ma on ci war ni di dor muy matayes xama wa may an ombre ah ki wa lu ombre ci karatuna ombre dañ am ben concert buñu waru dor ni quoi papa ma tak sama touji ma ngi téw affaire de wundu la sama dom non pay rap bi lu ñuy dund la suñu mokk dom may ma nopp touji rek ma fiir den wax ji def len lu do ñak kessa wuñu sutura jambu deg le ñu ngeen fekke wu ñak kessa yaa di ku ba do xamé ci say waju rek ñi lay déglu te dina sax da ngay am fayda mé da ngay ñak père pardon waro xol ci ñu mel kano tax na tek ñu ko non génération bi nek ak sara chance di ma chance mission digal jëbé am pont aduna di dox jamono di yebal soldat yi ci war yi jambar yi di ko yaru yow yé tay ta sare ci bar yi xam xam fën ci jëm gu né ba sa su né sa su man ci min sa ko tan régime mu juuf ko hé ak yeen ci yalla ci suuf may press bi fit dox opposant yi ba xot mu ngi ci put mu ci fe lepp lu mu wat lu fi defu ñu wat ko budul yoon ñu kaso bañ ci ba dem kaso téwal téwal ñu tat ci jéli nguur di dor ci xéri ñu dé ci jéel ñuy muri ki ray tek ñi ñi ci ray bay dëgg dund ko ray ñen nañ ta lañ juuf ci jëm STF le bouquet pour le Franco lay sen xef ñen ñuy dégg ñu juuf ci gemi ñu pa do lay war yoy sa ma boy yaaka dem lay ci ku ñu ko flé ci gayal nit day ma mu dal ñu so mu ñu wayal mo né bu ci pa pa ñu jang tayal mo ñu ngeen le bay ku len koy fayal waxin ngoro ci fin wala mi ku ni bay sani loxo wacce tubey kum pele nga le fin fen wi def reug deug bu yaq ñun ci li fi lu ne ngeen ñu yaq te am am lu ful xey sa bay ne le ful de kan le trek ci bëgg ñu naan ki ful waxe tu deug la deug la deug deug lu yalla bëgg la abrim so comme le calibre bëtu caméra de pérage au parage ñu système de sevrage am un otage ñu fexé sen esprit libre deug yalla ji lañu waral jëmiñ bu nak ci wax jamm wëral ciom la ci fen bañ amul pa ko waral ndox su doone raxasit loxo ya ci bari sik na ko ndo ñu la ko ndo lek ndo ci galu xet ñaka waxtana am du rero gis ki ci woro ñen nañ ta lañ juuf ci jëm STF le bouquet pour le Franco lay sen xef ñen ñuy dégg ñu juuf ci gemi ñu pa do lay war yoy sa ma boy yaaka dem lay ci ku ñu ko flé ci gayal nit day ma mu dal ñu so mu ñu wayal ko ne bu ci pa pa ñu jang tayal mo ni ngeen le bay ku len koy fayal yo tamit rap bi zigum yedd la nga reñ ñu yedd la ñuy député yi lay kassal te wër du jébañ xaar ñu fay nekkal fi ba do lay sans exception d'âge ou de religion conscientiser peuple bi nak moy suñu mission tek liberté d'expression dindi agression xex corruption bi yeneen perversion gratter sa taille ak joy bi ci yek todi war war yi wéri dama yi ko tabay ko tabay ñi di wéel gëpp suñu gal gi au fait muy dig la cangay na fekk nga set xun xun lo yegul katam tax ko yole xetam yeneen bi dakk do gëwu sen na plek sen wap tak la ma ki tak tak fe biral tak ye tal ne ko amera buñ waxe ken na rap du fo ligey la te sen li do len ci ter c'est le tem témoigne la bi ne fait pas le moine sénégalais da ragal deug rappeur sen lami ne wul sen poste lako sugul buñ ko segul ne ñu gal sen los du deugal job job cash mani bus nak ñu don boss te lu ñu xel bañu deg lo xol jaar nañ école neul la ci tax ñu lay yedd ci col alcool bière bonne père nangu jël na ci ru bañ jokol ñu juuf ci jëm STF le bouquet pour le Franco lay sen xef ñen ñuy dégg ñu juuf ci gemi ñu pa do lay war yoy sa ma boy yaaka dem lay ci ku ñu ko flé ci gayal nit day ma mu dal ñu so mu ñu wayal ko ne bu ci pa pa ñu jang tayal mo ni ngeen le bay ku len koy fayal a fi sa pa bi dafa tar trop bay atel bay ma dafa metti bay bay pa bi boy ñu sen j'aime le vent yek sen afro li ko fa ci la mo tax ñu mëna and mais nañ dem suwat nako nañ dem boy ci ñoon ku na un concert à faire nañ dem ma dess boy du ñu dem yox la bay yox wa wa dem len wa boy way wa ko bu ñaanal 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 boy nañ dem ñaanal dem len rek ba moy lool